passé de Mambay tekk naa 2 minutes ah. tekk naa nga ma 2 minutes amul benn problème dama la ko lebal. lebal ma ko waaw dama la ko lebal. ay ca may nuyu ñi nga xam ne ñoom ñoo jàkkaarloo ñun waxtu wi bu jotee ñu fës kenn leen jox li nga xam ne. yéen a kaay ñoom la ñu xëy fësal. waaw nuyu woon naa mool yi sànq ba pare. ah voilà non Yacine doo dem. centre de redressement Yacine day yor bantam naan leen nii ngeen di jaarale nii ngeen di aw. nga ma dafa fa saagakat yi da ngeen di bàyyi ñu saaga rek ah. waaw. fii du centre de redressement. waaw tamit bàyyi ñu xàppi Yacine. ma ne xàppi bu ñu dëj. bu ñu xoolal Mansour tëgg na ñun Mansour rek lañ bëggoon yëngal fu mu nekk moo tax. moom lañ bëggoon yëngal fu mu ne ak ñu koy door ak yéen kaay groupe des médias La Tribune dafa ñëw ci 17 points yi nga xam ne jot nañu ko waxtaanee ba nguur gi jël na engagement ne kon dana sa àndaax waa ànd gësëm waaye ngir ñu fàtte coowal Astou Sokhna ma nga xam ne moom moo faatu ca Louga ndax mën nañ ko fàtte am déet jàppale ne de ñoom njabootam xëj na duñ ko fàtte ba mukk waaye nag ëllëg moom la layoo gi juróom-benn sage-femme yi ñu leen koy fàttali ba tey ne ëllëg lañ leen fës kee ne rek amal ak njëngu si lañ leen di atte layoo gi kon ëllëg la mais nag ñoom waa ànd gësëm ñoom ñi nga xam ne ñooy nekk waa kër docteur seen manifestation bu ñu bëggoon amal démb ëllëg dañu koy amal ba tey donte waxtaan nañu déggoo nañu jot nañu négocier toog nañu waxtaan pencoo nañu trouvé nañu pour le moment nii ak déggoo ba jëlandi xeex bi teg ko suuf waaye terewul nag seen yëngu-yëngal bi dañu koy wéyal ba léegi di ko amal tentative de meurtre au quartier Darou Salam de Thiès loolee barke démb la jot nañ jox démb benn xale bu nga xam ne nii benn waaye moo ko xëcc dugal ko ci tabax loroon koo rendi dagg na ci loxo bi maara day taale gis nañ lu mu fa xale bi lu mu dund yëpp di wax waajur yi na ngeen bàyyi xel bu baax ci seen i doom ndax fii ñu toll nii te seetlu la bu ñu def saa bu ñu jibee ay élection yu nu mel dafay faral di am waxuñu nag loolu moom moo tax mais lu mu ci manti doon bàyyi leen xel bu baax seen i doom dafa am ay waajur yi nga xam ne dañoo sàggan boutique ba seen doom la ñuy yónni lu mu ci manti doon ak fu mu manti dem sori naam soriwul seen i doom la ñuy yónni loo xam ne mën na jóg dem defi ko te fii réew mi toll mag ñi sax nekk ñu sécurité sàkkantuma xale boo am ay juróom-ñaari at wala ba fukki at yéen kaay groupe des médias ñëw ci ay accident yi nga xam ne dañ ko faral di nemmeekuwaat jamono ji looloo tax nag yéen kaay bi sampaw laaj nee na 10 commandement yi nga xam ne Macky Sall defoon na ko ani fu mu mujj moom li mu fëggoon si table ji teg ko si table ji ne nag na accident yi dakk gannaaw ba mu tënkee lu toll ci 10 commandement ana fu mu mujj loolee laaj bi ndax tey la accident yi gën a bari Innocence Ntap au conseil du dialogue social moom nag mu ngay sàkku joxoñ na baaraam waa kër docteur lu njëg njaak ñoom ñooy njaak ba noppi di sàkku ak dal ndax nag nañu xoolaat baax seen anam gi nga xam ne moom la ñuy xeexee rawatina ñaxtu yu ñuy amal journée sans accouchement yooyee wax fa dëgg neex yàlla mën naa ñàkk Sud Quotidien en miniature la ñëw de je pense que mën nañ ko am fii bu tamit protocole d'accord bi nga xam ne waa ànd gësam jot nañu ko waxtaanee ñoom ak ministre Abdoulaye Diouf Sarr yéene kaay bi ñëw na si kon consensus jot nañu ko am déggoo nañu ci ay kaddu waxtaan nañu ba trouver pour le moment solution ci 17 yu nga xam ne ni ay point la déggoo jot nañu ko ca am ñu dem ci source a nag dafa ñëw ci wala ma delluwaat ba tey damay ñëwaat ci Sud Quotidien moom en miniature la ñëw de ñu dellu si Sud Quotidien dafa ñëw ci consensus bi li nga xam ne moom moo ci am ba tey wala bàyyi ñu romb ko rek amul problème ànd amul solo jël nañ ci source a ba ñu dem ci source a mi ngi ci beneen boor ba après nañ ko jëlaat kon boor boobu ñu dem ci source a yéenekaay bi dafa ñëw ci crise bi am ci kër gii di poste fii nag ñaari mauvaise nouvelle moo am ci liggéeykat yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci poste fii réew mi toll jafe-jafe yi loxo jotul ginnaaw askan wi di dund gobar jaasi togg añ tuba ca reer gobar jaasi gi gis nga nag neen ñoom ñi di liggéey poste bi boo ñu xam ne ku ci am mbokk ku ci am jëkkër bu la waxee yoruma xaalis boo laajee dépense joxu la bu ko jàppee kër gaa sooxe poste moo amatul xaalis ndax nee nañu désormais avance yi nga xam ne moo doon am ci fête religieuse yi tabaski korité màggal geex ñoom seen gàmmu yeex yooyu yëpp wala pour scolarité jàngu xale yi yooyu yëpp dañu ko jël teg ko ne bokkatul dañ ko suspendre ñu ne beneen mauvaise nouvelle bi avance salaire yi nga xam ne dafa daan am ñu jagleel ko agent yi nga soxla nga ne jox ma avance sur salaire dañ ko arrêté loolu dootul amati donc ñaari mauvaise nouvelle yooyee lu ko waral du leen lu nee nañ kër gi moo amatul koppar j'espère que nag lii ñu jël nii jagleel ko agent yi
xanaa tamit ci kaw lay jóge ba ci suuf directeur bi ci lay bokk moom it du am avance salaire de moom it du am ci li nga xam ne moom mooy avance fête religieuse yeex ñoom seen mu bañ a yem rek ci agent yi ci suuf ñoom góor gi Yacine Boy syndicaliste yi góor gi Yacine Boy moom dafa sonn nag ci kër gi di poste. ñoo koy dundee ñooy dund jafe-jafe yi de liggéeykat Sénégal daa dee. non dafa metti c'est comme liggéeykatu nguur a dee sàkka liggéeykatu privé. seen politique bi Soham El Wardini moom fu mu nekk nii nag dafa mel ni mi ngi ci yoonu génn ci arène politique bi ndax war naa génne am déet en tout cas laaj bi samp na nee na je pense quitter dafa rek joxe xalaatam waaye moom am na lu mu moom ci boppam am na ña nga xam ne ay militants am moom la ñu moom. kàddu gu mujj gi xëj na ñoom ñaar bu ñu waxtaanee ñoom ak ay militants am dinañ xool ndax moom day génn ci wàllu politique am déet waaye nag nee na du taxawal benn liste li nga xam ne moom moo ci législative yi yéenekaay bi ñëw na ci 100 000 parrains Benno Bokk Yaakaar jot nañu ko dajale si ay signature yéenekaay bi ñëw na ci daal di andi photo ki nga xam ne moom mooy Amadou Ba ñu ñëw ci affaire Astou Sokhna ak regret yi nga xam ne nag Innocence Ntap bu au conseil du dialogue social jot na ko ci def Yewwi Askan Wi ci l'Observateur Yewwi Askan Wi législative yi pièce des ambitions fu mu nekk ni nag gis nañ coow li nga xam ne moo am ci biir Yewwi Askan Wi ci investiture yi ñoom peut-être trouvé nañu seen solution waaye lu mu ci manti doon muy Yewwi Askan Wi ak fu mu ak Benno Bokk Yaakaar investiture yi jur na coow lu bari ci seen biir ba sax am na si ñoo xam ne amaana njortees nañu ni kon bu lu siy génnee ñu wane ginnaaw ñoom mi daal di abale ñu jàll ci li nga xam ne moom mooy L'As Quotidien ak xaritu Yacine Seck ministre Omar Gueye Omar Dogote éducation santé protection sociale assainissement xam nga nguur gi dafa def benn plan bu nga xam ne nii yeesalaat Dakar Plateau la fu mu nekk nit ñu bëri nee nañu ndax yeesalaat boobu opération de charme la ndax nag Dakar mënaguñu ko téye ba léegi mënaguñ ko jàpp ci poñ léegi nag Dakar Plateau dañu koy moderniser defaraat ko du manqué dara askan wa fay dëkk jot nañ ko waxtaane fu mu nekk xam naa léegi chantier bi door donc nag ñu bëri jàpp nañu bu ñu jëm ci ay élection fu mu nekk modernisation bi la ñu woote de fu mu nekk état président Macky Sall joxe na ordre yi consigne yi nañu jël Dakar Plateau gi defaraat ko ba mu mucc ayib Dakar Plateau mel ni Dubaï Dakar Plateau mel ni Paris loolu la président Macky Sall. waxuñu ko fi woon. non l'an 2000 Sénégal sera comme Paris lañ waxoon l'an 2000 Sénégal sera comme Paris te l'an 2000 moom fu mu nekk ñoo ngi 2022 teg nañ ci 22 ans. ba léegi am ay projet pour soppi diggu xolu capital. waaw mën ko am ay projet pour soppi diggu xolu capital. capital soppi kanamu palais. capital loolu aaja na annoncé. waaw ñoom dañ koy yeesalaat jagalaat. nañ ci ne méngat la ko wax jamono. nañ ci ne. mu nekk ñu ko defoon ba noppi kay soo ñu gis leen li ñuy def dëkk bi moo doon ndax. critique ak waa ànd gësëm fu mu nekk nii de màjjaaluñu ko ñaanuñu ko dañu ko buddi ñoom waa ànd gësëm dañu buddi li nga xam ne moom mooy seen accord bi dañoo koo ñafe dañu koo xeex dañu koo raag ba ci mujjantal ko mu ñu mujj am satisfaction am ndam ci kanamu ki nga xam ne rek moo di Abdoulaye Diouf Sarr. ñu jàll ci ba tey ki nga xam ne rek moom mooy xaritu Yacine Seck si l'évidence plan d'urgence de modernisation l'état au chevet de Dakar Plateau kon nag jamono ji nguur gi bëtam mu ngi ko teg ci Dakar Plateau ngir méngale ko wax jamono defar ko ba mu mucc ayib en tout cas loolu la bëgg nguur gi loolu la bëgg fu mu nekk nii foofu la teg bëtam ñu dem ci Omar Youm déet waay Omar Youm moom lu mu woote tey ji mardi noir en tout cas Omar Youm dañ doon wax ni ci direct news ni moom ci boppam moo wax ne président Macky Sall mandat bi fii la yem donc du amaat 3e mandat waaye weddi na ko ba mu set si direct news la daf ko weddi ba mu set nee na waxu ko yooyu kàddu ñu abal ko ngir la waaye nañ ko retiré moom waxu ko dégg nga dañ ko dimbali rek parce que ñi fi waxoon 3e mandat du fi amee gis nañ fu ñu mujj dañoo lem seen i kaaka daal di abale moom nag doyalagul. moom source la nekk. donc moom ngir yàlla buñ ko waxal. lu mu waxul. est-ce que yóbbuwul wax ji ci yoon sax parce que. pareil nee na je n'ai jamais tenu de tels propos. Macky a mi-mandat kon nag Macky fu mu nekk nii mi ngi ci diggu mandat wam dëgg nañ ko bàyyi mu liggéey. moom daal tuddul mandat. tuddul mandat benn yoon mandat dañ koy tere ko waxtaanee ci mbedd bi dugg leen ci biir ñu dem ci bés yéenekaayu E-Media ñoom nag dañu ñëw ci jàngoroy paludisme bi di sibiru bi dafa mel dafa gën a yokk
sibbiru bi fu mu nekk nii dafa tàmbaliwaat ñëwaat ndax démb lañ doon jëmmal bëccëg bu njëkk la xeexum sibbiru bi ci àdduna bi wërngal këpp journée mondiale de lutte contre le paludisme OMS moom moo ko kii démb nag lañ ko doon la ñu def taxaw seetlu xam ne kon Covid bi tax na ñu wàcc li nga xam ne moom mooy xeex bi ñu sumboon ngir jële fi sibbiru bi mais sibbiru bi nag di kat na te mi ngi def ay njombe mi ngi rey ba léegi kon nañ ci bàyyi xel ndax si sibbiru sax moo gën a garaaw sibbiru moo gën a garaaw donc dañ ci bàyyi xel bu baax sibbiru baa ngi fii ci réew mi ba tey 24 heures boo leen ma ko mënee jox fii également moom it si tableau bi moom mardi mercredi noir la woote xam ma mardi noir moom it ay te 24 heures mu ngi ñëw ci ñoo lànk mi ngi existé ba léegi kon waa ñoo lànk de ñoom nee nañu fu mu nekk nii nag faw askan wi sanctionné ku ñuy sanctionné président Macky Sall nee nañu sanctionné président Macky Sall ndax faalewul askan wi gis na li askan wi di dund calculé wu ko tey la marché bi gën a metti loo fa laal dafa cher faalew leen njëgal pétrole bi gaz bi lépp produit dérivé yi tey la gën a yokk faalew leen ngay wër gaz ci dëkk bi yëpp Macky Sall yëgu leen tinu leen yëgul ne sax askan wi ñoo ngi jàmbat kon nag askan wi nee nañ lii mbéjum kanam la borom a koy fajal boppam waa ñoo lànk nee nañu nañ ko sanctionné ci législative yi ñoom loolu la ñu woote ñoom waa ñoo lànk Guy Marius Sagna nag moom yëkkati na ay kàddu jëmale ko ci président Macky Sall defal na ko ab liste di ko xamal ne ña nga rajee woon ci AFP yi ñu am na ñoo xam ne dugal nañu leen ca Ziguinchor donc am na ñu rajee ñoo xam ne nii mooy AFP médiation bi fi amoon liste baa ngi nii fii dafa xaw a fulu moo tax mënuma ko lim donc di ko xamal ne injustice fu ñu ko amalee élage c'est de la méchanceté donc méchanceté fu ñu ko amal donc il faut mu am ku réparer méchanceté boobu donc comme dañu leen dàq rajee leen am ku réparer méchanceté boobu daal leen di récupérer donc Guy Marius Sagna loolu doon fàttali kii di président Macky Sall ci sorteem bi kon nag yaa comme moom kaaw li ko arrivé nee na bëri na ay cas méchanceté non Guy activiste la ba léegi parce que mi ngi activé ba léegi ngi activé ba léegi. activiste la de. loolu alaaj benn waxtaan ba suba incha allah. c'est de la méchanceté. c'est de la méchanceté. en tout cas. waaw yóbbaale ma bi. merci à tous dañuy jàll nag ci xibaar yi ànd see Hadj Mansour Birahim Ndiaye Touré Mame Mbaye Ndiaye incha allah léegi lay doon. indi ko sànni ko ci tabax bu noppeegul ay xale yu góor yu doon seet feeraay yu ñuy jaay ñoo yem ci boobu lépp néew mu doon lu doy waar am ci quartier bi tudd Kippi foofee ca Bargny dinañ ci dellu soit ñetti nappkat ñoo réer ci Soumbédioune ñeent lañu woon ci gaal gi bi ñu amee jafe-jafe kenn dong ci mucc ñett ña kenn gisu leen ba léegi yokk ci limu juróom yi faatu woon niki bërki démb fële ca diwaanu Joal dinañ wax itam ci leneen ci faatuk kii di Astu Soxna ki nga xam ne moo jiite conseil du dialogue social di Innocence Tap Ndiaye dankaafu leen te itam ñu nekk ay responsable ci situation yu mel nii ngir kat moytandiku dee yu woyof yi donte woon ni mu ngi leen di woo ñoom ñëpp ñu jiital seen ay xel ci wàllu démarche yi lu may loolee xibaaru sport asdëf la leen ci Mame Mbaye di ñamal ndéem dina am sax nag yéen kay lañ koy ndax keppe ak Mantoulaye ci mu doy kon Mame Mbaye ñu bàyyi la nga faram fàcce xibaar yi. Voici Trafic News. Aba Diatta. Allô Yacine. Aba Diatta. Oui Yacine. est-ce que yaa ngi may dégg. Oui maa ngi lay dégg. na nga def. maa ngi fii ça va.